asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji ñu bëgg a ñëw taxaw seetlu rek si kàddu yi nga xamante ne moom la Daouda Djigal yëkkati ak ki nga xamante ne mooy Saa Wolof jëmee ko si Serigne Mouhamadul Mansour si Jamil yëkkati ko parce que ngir wax kàddu yi mu yëkkati wax ko si lii xew jamono ji si réew mi. mooy tukki premier ministre ak tukki ki nga xamante ne mooy président de la république bi ñu tukki génn ñoom ñaar ñëpp parce que aadoo ñëwoon gis ñoom ñaar ñiy génnandoo di dem aadoo ñëpp gis ñu ko si jamono Macky Sall gis ñu ko si yeneen jamono waaye nag si jamono ji dañ ko gis moo tax ak li nga xamante ne moom lañ gisoon mu xawoon na xew ci seen diggante ba gars yi demoon am ay kilifa yoo xamante ne demoon leen di jéem a lijjanti mbir bi pour jëm leen jubaale. ñu gis tamit premier ministre bu daan génn di dem réew mi da doon annoncé ay voyage am waaye ñu gis ne voyage bi annoncé wu ko mu jékki-jékki dem am ñu bëri ñu bëri si Madiambal Diagne lañ ko yëgee voyage bi kon su ko defee rek loolu su amee rek ñu sëñ bi nee na moom kon moom tiit na si réew mi waaye nag ñu gis ay ndaw yoo xamante ne mat na leen waajur wala mat na leen maam sax. bu dul lool sax ñu xam ne kilifa diine la doomu kilifa la ñu yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin kàddu yoo xamante ni ñàkk worma yëkkati ko di ko teg sëñ bi di wax lu ne ñoom Daouda Djigal ñoom ki nga xam ne mooy Saa Wolof naan fan la sëriñ bi nekkoon bi Macky Sall di rey suñuy doom yi bi Macky Sall fan la nekkoon bi Macky Sall di wax naan teg naa conc sama dossier yi fan la nekkoon sëñ bi. lu nekk ñu yëkkati ko di ko wax ci sëñ bi naan bi muy metti waxuñu ñoom ñëpp kenn waxul bi ñuy rey ndaw yi waxuñu wax lu nekk ñu tuumaal ka nga xamante ne mooy sëñ bi ba wax ka ne yaa fi waxoon sa gëmmal dóor waaw lu nekk di yëkkati dañ ko wax ko parce que dañ ñàkk orma ñàkk teggin bi am ci réew mi ba kenn bëggatul wax benn kilifa bëggatul wax ku wax rek ñu jël ko am foo xamante ne kàddu yi ñaaw yoo xamante dinañ ko yëkkati tekk sa kaw kon su ko defee rek il est temps ñu xoolaat suñuy waxin yi ba képp koo xamante ne xam ne kii am na ñu njaboote kilifa la su yëkkatee ay kàddu na xool kàddu yu rafet kàddu yoo xamante dina ko mën a orienté wax ko parce que nit rek leen dañuy juum waaye nag na am waxin boo xamante ne ku ko déglu rek bu dee taalibeem la bu dee doomam la bu dee lu mu mën a doon rek du am loo xamante ne lu ko métti la parce que waxul loo xamante ne wax boo xam ne dafa jar nit ki jug di yëkkati di yàq ay der wala di wax ji ñàkk teggin yooyu tiit naa si réew mi parce que ni gisoon ñu wax ni tiit naa si réew mi dafa jar yëkkati yenn kàddu yi kon nag soo ko defee rek ñuy artu Saa Wolof defoon na ko si teg ko kàddu yi ñaaw parce que xamuloon kam mooy sëñ Pape Matar Kébé jël ay kàddu yu ñaaw yëkkati ko teg ko sëñ bi ba naroon dem si Seydi Hadji Malick waaye nag mujjante bi xam na ne ki mu laal kan la mu daal di jéggalu kon su ko defee rek nit ki balaa ngay wax dara wala balaa ngi tiir rek kàddu yi wala balaa ngay dem ba si biir naan yaa ngi jéggalu kon su ko defee rek da nga war a xam li ngay wax lan la li ngay wax nga ko war a xam ba pare mu daataan lay jug di wax kon su ko defee rek di ñaan yàlla gën a def jàmm si réew mi te ñu gën a rafetaat suñuy kàddu yi li nga xamante ne moom la yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale nee na man kaan yukminu billahi wal yawmil aaxiri fal yaqulu xayran aw liyasmut mu ne képp ko xam ne gëm na yàlla gëm yonent bi man kaan yukminu billahi wal yawmil aaxir gëm yi ka nga xamante ne mooy bésu penc mu ne waxal kàddu yu rafet wala nga noppi nit ki soo mën wax kàddu bu rafet noppil waaw kàddu bu rafet sarax la kon nag ko mën wax rek na nga noppi kon su ko defee rek di leen wax ne ñu tënku si loolu rek di ñaan yàlla barkeel wasalaamaaleykum wa rahmatullah